الحمد لله. خلق الإنسان مركبا من جسم وعقل وروح. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل وطاعته، واعلموا أن الله سبحانه وتعالى جعل في المخلوقين قابلية للخير والشر، كما في قوله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وهديناه للنجدين، أو كما قال: فألهمها فجورها وتقواها. وعن النبي صلى الله عليه وسلم كما في الحديث المشهور أن كل مولود يولد على الفطرة، فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه، إلى آخر الحديث. عباد الله، إن الله أمرنا بتربية الأولاد وتهذيبهم وتعليمهم وتدريبهم والعناية بهم حتى يشبوا رجالا ونساء أكفاء دينا وعقلا وروحا وجسما وذوقا، أي ميولا. وبذلك ينال الوالدين من ربهم أو ينال الوالد من ربه الجزاء الأوفى، وتخر بهم عينا في الدنيا والأخرى. فالله سبحانه وتعالى يقول بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. لذا وجب على كل والد أن يصلح نفسه أولا بالطاعة وترك المعصية، ويصلح أهله إصلاح الراعي للرعية. فعن النبي صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. الحمد لله، رسم لنا طريق التربية. إذا قلنا تربية نقصد بها التربية الصحيحة، وأرشد العبادة إلى سبيل السعادة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، إن قضية تربية الأولاد تأتي كثمرة للحياة الزوجية، فإذا كانت الأسرة هي المصنع الأول والأساسي للأفراد، ترى الشريعة الإسلامية توجب على الزوجين نحو أولادهما من الناحية الروحية واجبات. منها أولا توجيه ديني لتعويدهم على عبادة الله تعالى بعد غرس عقيدة الإيمان الصالح في نفوسهم ومراقبة الله في سلوكياتهم قولا وعملا وخلقا. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يقول: مروا أولادكم بالصلاة وهم أبناء 7، واضربوهم عليها وهم أبناء 10، وفرقوهم في المضاجع. تعليمهم ما يحتاجون إلى تطبيقه عمليا في حياتهم من أحكام العقيدة الدينية والعبادات والواجبات الخاصة والعامة. ولا يتم ذلك أيضا
illa bi tarbiyati alxasana wa taxamuli kullin ala masuliyatihi alfardiya waljamaiya kama fi alxadis alawal an rasul sallallahu alayhi wa sallam fi kullikum raa qala aydan alimamu allazi ala annaasi raa'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi wa hadha al-imam huwa az-za'im al-akbar fi al-qawm wa rajulu raa'in fi ahli baytihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi wal mar'atu ra'iyatun fi bayti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha. ñu ngi sant yàlla moom bind doomu aadama moo ñaale ko mu am yaram moom la ñuy gis am xel am roox yàlla ko bind noonu. maa ngi koy seedal ne ginnaaw bu ma waxee tabarakallahu ahsanul xaaliqiin moom dong may buur nguuram gi bokk ak kenn di seydina Muhammad jaamam la ndoom la yàlla na ko yàlla doole xool ak mu ci ak saxaabaam ginnaaw loolu. maa ngi fàttali suma bopp di leen fàttali ragal yàlla ak topp yàlla. yéen way gëm yàlla yi xam leen ne suñu boroom ba mu bindee famille dafa am lu mooñaale ci ñoom mooy li ñuy wax ay aptitude mooy ay man-man mooy nit li mu bind lu ne am nga capacité baax def lu baax waaye ci sa biir tam am nga capacité bon def lu bon yàlla nañ ci mucc. moo wax ci alxuraanam ne wa hadaynaahu najdayni maam yow ci sa personnalité li la yàlla bindee mooy fexe ne ba nga xam ñaari yoon yi bu baax ak bu baaxul comme ni mu waxee ne fa alhamahaa fujurahaa wa taqwaahaa. yow ci sa bopp jarul kenn di la wax ne lii baax na lii baaxul yow xam nga li baax xam nga li baaxul xam nga mooy yàlla xam nga ragal yàlla xam nga topp xam nga mooy ñaari aay yéen ak li ma ciy dégg mooy kon kenn ku ne yaa war a jël sa responsabilité xool fi ngay jaar. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëggal ko ne kuy juddu ku ne boo ñëw da nga àndaale ngëm mooy kon bu ñu la bàyyi woon noonu rek yow da ngay gëm doo weddi te da ngay baax waaye nag say parents ñoo lay def lii may bëgg a wax bu ma ne say parents nag mooy ñi la yar mooy fi nga juddoo mooy sa milieu mooy sa réew mooy ñi ngay àndal ñépp yar bi ñu lay yar yu xaw yi daani man nga cee nekk juif te nekkoo ko woon man nga cee nekk chrétien te nekkoo ko woon aw yu majusaan yi man nga cee nekk majus te nekkoo ko woon adif ila zalika man nga cee nekk lii te nekkoo ko woon bandee ngi ci biir léppaa ngi ci biir ba xadis ba jeex lii suñu borom wax yonent bi wax ko danga ciy dégg responsabilité bu rëy bu tegu ci mag bu ñi fi indi xale yi muy baay ak yaay ne dañ leen a war a yar kon waaw pour ngëm yàlla gi bañ a dem dañ leen a war a jubbanti waaw dañ leen a war a jàngal waaw comme xam nañ ne nag ñépp amuñu capacité yar seen njaboot jàngal seen njaboot moo tax ki ñu dénk suñu ay mbir tabax ay barab ñu fa yare dafa jàngale boobu day jël partition ci responsabilité bi waaye yow waajur yi loolu yow la war kon boo ko deful ut ku la koy defal dafa am lu ci war mooy contrôle te am na waajur yu bari du ñu dem fi ñuy yare seen doom du ñu dem fi leen di jàngale du ñu lijjanti lu seen dem yoroo du ñu lijjanti lu ñuy jàng ak former leen mooy nga defal leen formation ñu man dara te li gën a yéeme nag tey yéeme moment bi ñu sàgganee doom yi
ñi am passion yar ak jur ñu ngay toppatoo laa dum ba mel na mu war a mel di toppatoo ganaar yi bañ leen waroon ni ñu war a mel ñii bay toppatoo mbay bi ba mel ni war a mel waaye doom bi moom muy danger bu rëy parce que nit ñee gën a foor yooyu ma wax jaamu yàlla yi toppatoo kooku ak yar bi ak formation bi war na bàyyi war na yaay nga xamal ko diineem yar ko ci mais toppatoo psychologie gëm mooy xelam ak xalaatam da nga war a lijjanti xale bi lan laa war a def ci xel mi ak xalaat bi toppatoo ruuxam ba mu nekk ruux bu sell bu bëgg lu baax bu ci yem continuer ci muyu laaj yëpp mais fi mu màcc jëm tendance maanaam li ñuy wax xeertal wala sa guu li mu bëgg lañ koy xeertal loolu sax dañ cee war a sonn pour mu am bu ko defee moom bu bëgg lu baax bañ li bon loolu day wéjur bu ko def yàlla dina la fay gu mat ci àllaaxira mais ci àddina dina la bégal mooy sa xol dina sedd ci njaboot gi sa xol dina sedd ci yowmal xiyaam doo tiit yowmal xiyaam say doom dina dugal sa fa rek te am na ñoo xam ne insha allah yowmal xiyaam bala ñoo dem àjjana seen doom daañu leen poñe yàlla nañ ci mucc ndax sàggan mu leen sàgganoon ci àddina yàlla moom ci alxuraan ne yéen ñi gëm yàlla ñu ne naam yow suñu borom kon bàyyi yaay est-ce que gëm nga yàlla d'abord parce que soo gëmee di nga mën a appliquer li suñu borom wax ndax dafa wax ne fegal leen seen bopp yéen ñi gëm yéen ñi ma gëm fegal leen seen bopp safara mooy nekk kon yàlla jàppul kenn ku ko neex rek mu sànni safara déedéet dana yow fegalal sa bopp safara ba doo fa dugg kañ kay def boo deewee déedéet mooy bi ngay dund yaay liggéey luy tax doo dem safara fu la wax ku ne am nga fa nekk waaye mën ngaa fexe ba doo fa dugg ñu ne ko waaw buñ ci paree mu ne wa ahlikum fegal leen seen bopp safara fegal ko seen ak ñoñ mooy seen njaboot seen waa kër ñi nga xam ne dañuy am problème ci comprendre safara lan moo fa ne mu joxe misaal ci mettiwaay bi te misaal yi nag alxuraan dakaa feese del saar bu ne aaya bu ne lan koy wax mën naa war la muy wax ci moroom pour bëgg rek nit ñi xam ne yàlla caaxaanul kaful mu ne safara boo xam ne waquuduha naasu wal xijaara pour mu tàkk ba boy ku bëgg boyal ku ne soo bëggee boy bi gaaw xam nga ni ngay def am na loo jiital pour mu boy mu ne safara boobu nag matt ma ay nit la ak xeer loolu doyul nga xalaat say pexe daw rëcc mu ne alayha malaikatun ghilaasun shidaad am nañu leen di garde malaaka yu am doole yu fas seen kanam yu dëgër duñu la may dara te lu ma leen wax loolu la ñuy def waaye yal nañ ci mucc yàlla bu ñu ko jege yàlla bu ñu ko sax kon mbokk yi lii moo tax mu war ci waajur bu góor bu ne ak bu jigéen mu ñoŋal boppam ni ko suñu boroom waxee ci topp yàlla te bàyyi mooy yàlla defal ko ak njabootam ndax responsable la ci ñoom te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ku nekk li nga responsable dina la ko laaj yawmal xiyaama barakallahu li wa lakum fi al-Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bi zikril hakim innahu ta'ala jawadun karim wa rahmanur rahim sant nañu suñu boroom mi nga xam ne waxoon nañ ne moo ñu tracé loolu ñuy war a jaar ak ni ñuy war a mel jubal jaamam yi nag ci yoon woo xam ne buñ ko wàccewul dañuy tax àddina ak àllaaxira yàlla nañ ci bokk di ko seede ne moom doo nga mooy buur Seydina Muhammad jaamam la doom la yàlla na ci daal yàlla dolli mucc ak xéewal jaam yàlla yi yar xale ci langue bi ñu miin dafa problématique maanaam dafa mel ni yombul daal lu compliqué la lu baax wan leen ma lu baax lu yomb fan la am
fen te nit nag moo gën a baax moo gën a mat moo gën a foor te bu ngeen gisee lu ñu wër li muy jafe-jafe fexe nañ ba tàggat ka ni muy neexee xoolal avion yi naaw ci jaww ji xoolal miin yi nekk ci biir suuf yi xoolal géej gi fexe nañ ba def ay pexe ba jariñoo leen kon nag lu yar doom jafe-jafe amoo lay jéemal ba yàlla xam ne jéem nga boo réussir alhamdulilah boo réussirul du la teg dara xam na ne def nga sa warugar waaye li bon mooy daw sa responsabilité kon war na ci ñi leen fi indi ndax indiwuñ fi seen bopp te itam résultat la meññent la muy bégal ñaar ñi leen fi indi muy góor ak jigéen ni ñëpp xam ne entreprise bi gën a mag gën a fort tey génne richesse bi gën a fort mooy doomu aadama rawatina baay ak yaay ndax ñooy génne liy doxal entreprise yi mooy doomu aadama moo tax sharia islamiya teg ci ndoddu way dencante yi ñu yar doom yi ci seen wàllu ruu war leen yor ci seen wàllu yaram muy matériellement ak moralement wala spirituellement loolu nag am na ay tënk yu bari bi ci jëkk mooy nga fexe ba ñu gëm yàlla nga sonn ci est-ce que sa doom yi gëm nañ yàlla d'abord boo ko rek léegi nga jaamaloo leen yàlla comme li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ku ci am doom bu amee juróom-ñaari at naxanteel ak moom sawet muy julli digal ko rek muy julli su amee fukki at nag danga koy forcé bu lànkee nga bàccal ko bañ ci bale tuuti fukki at pour mu tàmm ko waaye am na lu des lu ñuy sàggane mooy na nga leen xàjjale ci tëraay yi te waajur yu bari amuñu fu ñu tëral seeni doom danger catastrophe mu ngi noonu mooy bu ñu bokk fu ñuy tëdd nga ni ma awma fu ma tëral doom ju nekk de ma ne la amoo ko waaye am nga néeg bu yaatu boo xam ne ay lal yu baree ngi fi waaw nga ni man nag benn lal laa am mu ne nag kon góorgóorlu ba ku nekk am mbalaanu boppam ñu bañ a bokk benn mbalaan loolu mooy le minimum possible waaye daal bokk di sàngu dañu koo tere rawatina nag bu ñu xasee ba jëm mag tuuti di màgg boobu responsable li nga ciy dégg yow borom kër mooy bu xale yi ñoo war a wut fu ñuy tëdd bay fanaani ca àll ba ak fa xamaan yow mii lañ koy laaj moo liggéey incha allah ba ca des mooy nga waajal leen ci jàng lépp luñ soxlaa xam ci seen dund ci seen pas-pas ci seen diine ak li leen war kenn ku ne ak li ko war diggante ak société bi ak li des ci mbokk yeeg ñépp ku seetlu responsabilité bii nag war ngaa xam ne islaam bàyyiwuñu ci dara bi mu ubbee dafa waxoon ne ku ne responsable nga waaye ba mu jeexal xadis bi man maa ko gàttaloon daf ko détaillé pour kenn ku ne jël sa bos mu ne kilifa gi gën a mag ci dëkk bi ci réew mi ci koñ bi yàlla dina ko laaj bañ ko folee ba mu ayee naka la defal ayam ak ñamu jiite woon mu ne borom kër yàlla dina ko laaj lu mu yore woon soxnaam ak njabootam ci biir kër gi ndax daana def li ko war soxna si yàlla dina ko laaj nu mu géré woon borom këram biir néegam ak xale yi lii nag bu ñu waxee laaj mooy ndax kenn ku nekk matal nga sa warugar wala mataloo ko soo ko matalee yàlla fay la soo ko matalul yàlla def ci yow li ko war ndax alerté woon na la bi ngay dund laata ngay ñëw ci moom yàlla dimbali ñu jubalee ci suñu diine ginnaaw ba mu jubalee jubal suñu njaboot ndax ci suñu diine la ñuy mën a mucc yéwé na suñu àddina ndax ci la ñuy dunde jógee wuñ fi baaxal suñu àllaaxira ndax fa la ñuy mujjee tant ñu ngi dund yàlla nekk njariñu yokkute ñun ci lu baax
buñ fi naree yàqoo yàlla nañ suñu borom jël ñu dem noppalu ci ndax bañ fay yàqoo lépp lu yiw yàlla na ko yàlla yombal li sifaan yàlla na ko yàlla jafeel allahumma aslih lana diinana alladi huwa ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha maashuna wa aslihna wa aslih durriyatina ذكرهم وأنثاهم وأصلح لنا آخرتنا التي هي معادنا وإليها معادنا اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والعصمة من كل ذنب والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر اللهم اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين وصلى الله وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى اله وصحبه اجمعين عباد الله ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم الله لعلكم تذكرون يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات